màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal bismillahi irrahmani irrahim faslun fi limaani bilqadar alladi laa yuwajjihu ila nnaazimi shay'an min alqadar imaanukum biqadari rrahmani al akrami almu'ammini almannaani tasdiqukum bi anna kulla ma waqa fi sirrin aw fi alanin xaytu yaqa bi cilmi rabbina wa bil iraada wal qudrati allati turi ifaada xayran ka taacati cibaadillahi aw caksahu ka sacyi fi lmanaahi aw kaana xulwan ka thawaabil muslimiin aw kaana murran ka ciqaabil mujrimiin faslun lii ab dog la fil imaani ca gëm ga bil qadari ca dogal ba alladi ba nga xam ne laa yuwajjihu du jubale ila naazimi jëme ci aji way ji shay'an dara minal kadari ci nax-nax faslun lii ab dog la fil imaani ca gëm ga bil qadari ca dogal ba allazi ba nga xam ne laa yuwajjihu du jubale ila naazimi jëme ci aji way ji shay'an dara minal kadari ci nax-nax sëriñ bi dog bi da ciy jàngale lu jëm ci gëm dogalub yàlla dogalam bi nga xam ne ci lay dogale lépp muy lu neex muy lu naqari muy lu rëy muy lu tuuti muy lu nëbbu muy lu feeñ lépp rekk ci dogalam boobu yi lay amee sëriñ bi nag bi muy taalif téere bi dafa fekk mu jege sunu boroom lool sunu boroom gërëm ko féetewoo léppam mu wax ni nag dogal boobu saa buy jëm ci moom lu neex rekk lay àndal du ànd ak benn naqar du ànd ak benn tiis du ànd ak benn nax-nax imaanukum seenu gëm bi xadari rahmaani ci dogalub xéewalaa kon ba al akrami ka gën a tedd al muammini ka di aji wóoluloo al mannaani ka dib xéewalaa kon tasdiqukum mooy seenug dëggal bi anna kullama ci naka lépp loo xam ne waqaa xew na fii sirrin ci ak nëbbu aw fii alanin wala ci ak feeñ xaytu yaqaaxu fu mu fi xewe bi ilmi rabbina nekk na ci xamuk sunu boroom wa bil iraadati ak ci nammeel ga wal qudrati ak kàttan ga allati ga nga xam ne tur yi dana wane ifaadatan ak njariñ imaanukum seenu gëm bi qadari rahmaani ci dogalub xéewalaa kon ba al akrami
ka gën a tedd al mu'ammini kadi aji wóoluloo al mannaani kadib xéewalaa kon tasdiqukum mooy seenug dëggal bi anna kullama ci naka lépp loo xam ne waqaa xew na fii sirrin ci ak nëbbu aw fii alanin wala ci ak feeñ xaytu yaqaahu fu mu fi xewe bi ilmi rabbina nekk na ci xamuk sunu boroom wa bil iraadati ak ci nammeel ga wal qudrati ak kattan ga allati ga nga xam ne turi dana wane ifaadatan ak njariñ sëriñ bi nee na yéen ndaw ñi ni ngeen di gëmee dogalub yàlla yàlla mi nga xam ne mooy xéewale mboolem mbindeef yi xéewal yu leen daj kàpp xàmmewu ci ku ci gëm ku ko ci gëm ak ku ko ci gëmul loolu mooy arrahman muy ka gën a tedd di ki nga xam ne képp ku am kóolute muy sécurité moo la ko defal mooy ki nga xam ne tamit ay xéewalam dafa yaatu daj fépp daj ñépp kooku nag ab dogalam ni ngeen koy gëmee mooy da ngeen di dëggal te wóolu ne lépp lu am moo xam lu nëbb la moo xam lu feeñ la moo xam lu rëy la moo xam lu tuuti la moo xam lu neex la moo xam lu naqari la xam leen ni ci ab xam-xamam la amee mooy xam na ko njëkk loolu di am yëg na ko xam na ko waaye itam ci nammeelam muy bëgg-bëggam ak coobareem ci la amee ak ci kàttanam gi nga xam ne yemul fenn ñett yooyu yi ci lay dawale ab dogalam kon jullit bi dafa war a gëm ni lépp lu am rek dogalub yàlla la dogalam bi nga xam ne day ànd ak xam-xamam ak nammeelam muy bëgg-bëggam ak kàttanam dara du ko ëpp doole ba am te bëggutoon mu am dara du ko rëcc ba am te bëggutoon mu am dara du tombe am noonu rekk déedéet lépp luy am rekk ci dogalam lay amee xayran moo xam aw yiw la ka taati ibaadillaahi ni ki toppuk jaami yàlla ya aw aksahu wala ab safaanam ka sax yi ni ki jëf ja fil manaahi ca yuñ tere ya aw kaana wala mu nekk xulwan di lu neex ka thawaabil muslimiina ni ki yoolub jullit ñi aw kaana wala mu nekk murran di lu naqari ka iqaabil mujrimiina ni ki mbugalum way tooñ yi xayran moo xam aw yiw la ka taati ibaadillaahi ni ki toppuk jaami yàlla ya aw aksahu wala ab safaanam ka sax yi ni ki jëf ja fil manaahi ca yuñ tere ya aw kaana wala mu nekk xulwan di lu neex ka thawaabil muslimiina ni ki yoolub jullit ñi aw kaana wala mu nekk murran di lu naqari ka iqaabil mujrimiina ni ki mbugalum way tooñ yi sëriñ bi nee na lépp lu am moo xam aw yiw la moo xam aw ay la lum ci mën a doon rekk dogalub yàlla aw yiw mooy jàmm ak lu baax niki jaamu gi nga xam ne ñii topp yàlla danañ ko def
jaamu googu ñuy def dogalub yàlla la suñu borom la soob mu xéewale leen ñu nekk ñu koy jaamu waaye tamit ñii mooy yàlla dogalub yàlla moo am ca ñoom ba tax ñuy moy lépp loo xam ne tamit lu neex la lu ci mel ne ñi doon topp yàlla yool bi mu leen di yoolal ëllëg loolu dogalam la moom la neex rek ba yowmal xiyaama muy fay ñi ko doon topp pay goo xam ne lu neex rek lañ cay gis waaye tamit lépp lu naqari lu ci mel ne mbugal mi nga xam ne dana ko faye ñi ko doon moy loolu tamit dogalam la kon ab jullit dafa war a gëm ne lépp lu am rek dogalu bi yàlla la ak lu mu mën a doon loolu bu ko defee rek ab gëmam dana mën a rafet kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat insha allah. màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mal